ci lee daa gën a woon ndax fi ne xasida dafa war a am lu muy jeexital ci xol maanaam original daal waaye dafa am lu muy jeexital waaye bakkan day topp nit ba ci jaamu yàlla fi ne xasida jàng ko jaamu yàlla la ndax madhu nabi la salaatu nabi la dëgg la waaw te Sëriñ Tuubaa dafa wax ci xasida yi loo xam ni képp ku koy jàng war ngaa xool ni nga koy jàngaate ndax loo xam ne dafa taxaw daan ne tuwasilu aqlaami ilallaahi aabidan bilaa xalwatin wallahu abqaa kama agna maanaam suñu borom képp kuy jàng samay xasida yaa ngi dégg dana la yóbbu ba ci yàlla xasida yi te doo dugg xalwa laaj rek kon loolu yasurru xayral mursalin maha sihaabil ak ajmalin wa alihil mukammalin iqdaamuhu bi xalami loolu day lu rëy day nee na li muy liggéeyal yonente bi ci xalimaam day bégloo yonente bi di bégloo ay aalam mooy ñoñam di bégloo ay saxaaba yi loolu kon ku ne xam na lu rëy la te ci mbindam la amee lu ne ndax dafa wax ni yabustumti daaxi jumlatal xaazaha nabi min an nafi wa huwa al bahru zul jalbi wan nafi demal ba ci kanam kon ne xasida gi waaw firi ko waaw dafa wax ni yu sayiru nii kal aali wa sahbi yabustum si daahi jumlatal xaadaha nabi min al nafi wa huwa al bahru maanaam dafa wax ni mbooleem li nga xam ne yonente bi dañoo wax ni njariñ yi bu doon téeméer suñu borom dafa jël juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent yëpp jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn la jël wàcce ko ci àdduna bi ñu koy jariñoo waaye jëmmi jàng xasida Sëñ Tuubaa day julli yooyu njëriñ yi yonent bi téewoon dana la ko yullil ba nga mën koo jëriñoo yaa ngi dégg kon xasida day mel ni kon li ci sëñ bi def ngir nga mbir nag duñ ko waxee noonu rek nga jàpp ni noo ko day am sart ndax loo gis rek am na sart dafa am noo koy jàngee ngir nga mën caa jëriñoo noonu waaye am na noo xam boo ko ndax sëriñ bi da koo fonk dafa wax ni xasida yi képp ku koy jàng baat bi naqari nangu ko maanaam baat bi naqari lool ba kenn xamul lu muy wax nee nañ ko tere su ko bañee àgg na ci nañ ko gàccal mu ba ko. gàcc mooy bàcc ay yar la waaw muy dóor ko yar ba mu kon moom kon ndekete am na fu mu ko tegoon. Serigne Saliou mii. maanaam njàng mu teguwut ci benn daaju mag ñi. wala baat boo xam ne yow nu la tàggatoo ko da ngaa jëw rek di yuuxu di ko tànqal. jaral na ko mu ne la bul jàngati. ñu la noppil danaan la noppil. waaw xam nga mag ñi seen njàng ak seen dégg ak ni ñu xamee araf. soo ñëwee di wut lu leen neex dugg ci ñax mi daañ la rus. waaye dañu xam ne ñoom li ñu bëggoon defuloo ko. moo tax li nga wax rek mbir lu mu ci mën a doon rek di ko càmbara ci am solo. am na laaj bu ma ci bëgg laaj bala may dem ci Sëñ Abdou Ndiaye mooy léegi folklore bi xew léegi nga xam léegi dootuñu jàng xasida yi mais léegi kenn ku ne sa xelu bopp da ngay topp di yuuxu ci ñax mi rek. nit ñi léegi di la produire affaire bi kenn xamul ne li ñu lépp ci bàmb ji la. est-ce que par rapport ak njàng yi léegi. mooy li ma wax ne la. bakkan day topp nit ci jaamu yàlla. mu nit ki mën nee julli xam nga alxuraan dañoo wax ni boo koy jàng da nga ko wax ci kaw bu dee mucc nga ci ngistal waxal ca kaw booy werd di tudd yàlla waxal ca kaw bu dee mucc nga ci ngistal waaye bu ne yow sikki sàkka nga ne yow boo dee jàng alxuraan ca kaw nga yëg ni nit ñi buñ la dee déglu naan kii baatam di ko yéemu yow di nga gis sa bopp wala nga ngistal ca tere nañ la ko dee ko yelu nga koy wax ci suuf xasida yi tamit ñu wax ni boo koy jàng dee ko wax ca kaw ki koy wax ca kaw ak ki koy yelu du benn ndax mbir mu ne kii taxaw ay cëram di yëngu ba pare muy jolli ko ci kaw bokkut ak ki nga xam ni moom daa toog ba pare li muy wax ba pare di wax ci suuf duñu bokk ay yool waaye nag wax ca kaw ga ak taxaw ga am na xatar bu ci ne mooy da ngay mucc ci ngistal mucc ci daray àdduna léegi nag àdduna dong ak bakkan mooy pousser ñu baree bari ak xam gi ñu lay xam wala boog ni ñu lay tudde wala ni ngay amee leneen mooy tax nga jël ko di ko jàngee neneen noo xam rek nu ko nit ñi mën a déggee. ak baat bu neex. am ci buzz. waaw kay loolu lay woo ay jàng. nga naan diw daa xarañ. loolu nag bari na ñoo xam ni. moo leen dugal ci njàng xasida. waaye boo xam nga li nga wax nii dafa am xam nga sama am Alaaji Abdou Aziz yaakaar naa dégg nga ko de. damay waxtaan ak jenn doomam birkide mooy nettali ci wàllu gëstal. ak mag ñi ni ñu bañe woon lu xajamal seen lépp. dama koy def mu xaaral ak li nga wax nii. mu dafa ànd ak moom jógee Gàmbi ñu ñëw ba Kaolack julli fajar jot ñu ñëw ci jenn jàkk bi ñëw ci jàkk ji ñu xam ni moom la ñu jiital Alaaji Abdu bi ñu liqaamee jàkk ji fees del góor gi taxaw ba ak mu delluwaat ci biir sàppe yi jiitalaat keneen bi ñu ñibbisee nag nee mu laaj ko ne waaw man am na lu ma jaaxal sànq daal bi ñu julli ci Kaolack dañ dem ba nga war a liqaam nga delluwaat ci ginnaaw mu ne dama sentir ni booba njàng mi yàlla taxaatul
ndax dem nga comme yëg nga ni yow yàlla rek tax ngay def waaye mbooloo mi bari na bari waay boo xamante ni soo jàngee ni diwa ngi fi nga bëgg a tajwid wala nga bëgg a jaar sàng bu guddi pour ñu xam ne yow daa doon julli yàlla da siy génn mooy li ngay wax nii rek loolu la maanaam sëriñ bi nag loolu la dindi woon ci ñim yar day fexe ba timis bu jot kuréel bi gën a nekk ndaw comme dañuy teel a tëdd xale ñu teel a jàng ba ñi gën a nekk mag ba kuréel bu mag ba ñuy jàng te bu ñuy jàng duñ takk rajo ba tax na boo leen tiimale woon ay rajo sax dañuy mel ni ko afale ndax xamuñ ko ñoom dañ doon jàng ngir bëgg xaside yi ba pare di leen ko xeemeem loo di ci wax ay dige ak di fonk ku ko man ba nga xam ni day ràññee ko ci ñeneen ñu ko mënul te dara taxul ma koy def ngir bëgg xaside yi yow mi koy def na xaside yi dafa am liggéey bu muy liggéey ci nit ñun de yàlla seera na ni xaside yi ñuy jàng séentuwun ci aw tur séentuwun ci ku ñu fonk ngir dara maanaam dañ koo bëgg te yàlla tax dañ ko def sunub liggéey ndax loolu lañ tàggatoo def nañ ko lu ëpp 20 at yoo xam ni yow ba nga koy def kenn du la seetaan kon boo demee ba di ko def xam nga maam am nga ci tàggat boo xamante ni ngistal du la ci dugal maanaam àdduna mënu cee rax ndax tàggat la boo xam ni moom moo ko def ci aw ñoñom jërëjëf dinañ ñëw ci yow am na ku mu ko mën a wax léegi mu ko war a jëlaat xam naa léegi damaa bëggoon xam naa di nga laaj sëñ Mourtala ak sëñ Mor boo seetee ñaari xasida yi njëkk a jàng benn bi Bahrul Basit la ñaari yëpp sax moom la waaye ñaari xeeti daaj lañ ko jàng bëggoon naa nag nga laaj leen ci tuuti waaw comme bigal nañ ñu leeral ci tuuti ñaar njàng mi bokkuñu léegi sëñ Abdourahmane sëñ Mourtala sëñ Mourtala jël micro bi xëjal waaw ak kii sëñ bi daal njàng yi ñaari air yi ñaari daaj yi di bokkul daaj bu njëkk bi ban façon la daaj bu njëkk bi nga xam ne moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi ma njëkk ni di sant ñëpp di gërëm ñëpp te ñaanal sëriñ Saliou mu yàgg fi loolu te wér ak sëriñ Moustapha Saliou ak rakam di la ñaanal yàlla guddal seen fañ amiin boo gisee daaj bu njëkk bi ñu jàng nii boobu noonu njàngum mbooloo la Bahrul Basit ci ni ko mag ñi doon jànge mag ñi xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba comme ni ko sëñ Abdourahmane doon leerale comme ñooñu mu tuddi seen tur loolu moom kii la njàngam kii la mbooloo mi bokkut ak nag bi nga xam ne biñ njëkk a jàng mooy kii mooy bu kenn bi mooy bu Serigne Cissé lañ koy wax damaa jum biñ njëkk a jàng mooy bu Serigne Cissé bi kon naan Alaaji Cissé moom moo ko daan jàng est-ce que yow mën nga ko jàng nii rek yow kese mën naa ko waaw yëkkatil ma xool qalbi lahu fi bil jismi takraru li'annahu lil huda wan nuri jararu qalbi lahu fi bil jismi takraru li'annahu lil huda wan nuri jararu yalumu jismi yada ban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nazu qarraru ma zala lil khayriyat wa yazubu wa li zaadati ban wa qarraru يعلم وهو في قهر وفي قبل بإذن ربي والمعبود مبرار قد عجز ميام ما القلب يلو من المناقب ويب وإزرار فاليوم وجد وجهي دائبا أبدا لله توبة من أدنى غفار boobu njàng mu njëkk bi mooy bi nga xam ne kenn nit moo ko jàng kenn nit moo ko doon jàng nga ni kan moo ko doon jàng Serigne Alaaji Cissé waaw
te Alaaji nee nañ chauffeur Serigne Bassirou la woon. ndeysaan moom moo jeg waaw mais mag ñi ñoom daaj yi dañ ko doon créer rek fu ñu ko jëlee. ak mayu yàlla la si ñoom rek. sëñ Abdou loolu bu dee beneen xasit bi nga jàng léegi ci yaasal bu saaraati bi. raay bi. bi ngeen doon yëkkati léegi. boobu tam bokkul ak bii ab daajam. ba benn basit bi la rek waaye bokkuñ daaj. bokkuñu riim. bokkuñu riim. gis nga moo tax am naa ku ma dalaloon démb Moussa Nguer. yaakaar naa war ngeen ko dégg mu doon wax tamit wàllu musique. ba ñu dugg ci wàllu musique mu ne ma musique oustaz araamul ma ne ko waaye oustaz bàyyi li nga xam ne mu ne ma parce que mu ne ma musique seytaane moo ko araamal mu ne ma mag ñi li ñu def musique la. parce que xoolal léegi bi ngeen yëkkati xasida bi yéen a ngi laal xoolal ni ngay jaayu. même li sëñ Tuubaa bind boo xamul lu muy firi xamul lu muy wax waaye daaj bi ñu koy daaj. ak ni ñuy tegee baat yi ni ñu koy yëkkatee. te am na ci xale yu neex baat yoo xam ne bu ñu ko dee way. day mel ne sa yax yi lañ kii. soo demee màkk gone yu ndaw yi jàng alxuraan bu ñu julee ci kaaba nga daanu. donc kon day wane ne rek. dëgg mbir yi même wàll yi nga xamante ne jot nañoo bind. ñoo gën a bari ay taalibe ñi nga xam ne jotuñoo bind kon li nga wax léegi ci xasida gi. nii li sëñ bi wax ci ni xasida gi ci lay jokkoo ci boromam. ci lay amee li mu ci war a am yëpp. boo ko xoolee ci kaab am na lu kenn amul. ndax tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba yónni sallallaahu alayhi wa sallam bëri yëkkati mbubbam jox ko. saxaaba yi jox ko boobam. loolu firnde la ci ni kon tagg bi daraa ngi ci. donc kon jërëjëf. xam nga dafa am kii lu si Moussa ko waxoon. dafa ne ku dul def ngir yàlla. ak Rasuulu. dana doo am ndam te sa jëf ja suulu. Sëñ Tuubaa nag moom li mu doon def lépp yàlla ak yonent bi taxoon. seetal lii rek. loolu tax yàlla may ko li mu ko. booy baa boobu ma tam xam naa ne kenn du moom danaa di ngeen ma ci may aw waar ba la ngeen dem sëñ Moussa Ka moom kooku ma xamoo rek man wax ma fu mu bàyyi ko pël boo xam ne sa waay gaay pël bii moo garaaw léegi nag nañ dellusiwaat ci waxtaan bi sëñ Abdou. am na ko mu doon junj sëñ Mor. sëñ Mor jégal micro bi tuuti. yow tam il faut nga xëcc mu xaw a tolloo yow tuuti sa sees bi daa xaw a gàtt ok waaw kay mu ko sëñ Mor xasida yi looñ ci mën a bégal. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin. ñu leen ziar bu baax suñu leen. ñu ngi lay fay di ziare suñu njëriñ ji ñu toogal. kàddu yi yëkkati si kanam sax xaw naa gis lool. waaye nga koy jëfandikoo ngeen déggal rek. ni ko sama jëwriñ ñi waxee rek. ndax xasida yi moom. sëñ Abdou Rahmane daa wax lu am solo lool. dëgg la muy loo xam ne yaa ngi koy def lu man ñaar fukki at. yaakaar naa ne ñu toog fii. ay atam koo ci génne ñaar fukk. du desal lu bari la ci des du am solo. suñu blaat moom dama amagul moom. waaw ndax comme li saaxee bi waxoon rek. araani ansa maa taxallamtu fil kibar. wala subinaasin maa taxallamtu fi sigaar. dem na ba wala fu li xal bu ma xal mu fi siba lawul fii na ilmu kan nax si fi naajal. di xam ne ndaw. boo koy jàngalee ci waxtu ndawam. damay gis ne man damay fàttali li nga xam ne dama ko jàngoon ci waxtu mag. te lii nga xam ne bi may ndaw moom laa jàngoon. moom ba tey moom lay gën a mokkal. billaahi day mel ne boo ko doon misaal day mel ne xal boo xam ne xol boo xam ne dañ koo xar. mais da ngay fekk loo xam ne dañ ko boyaange ci doj day mel ne luñ bind ci doj sëñ bi nag loolu lay jëflanteeg ay gone. mooy gone gi lu mu gën a doon mag rek da koy gën a bëgg te loolu day dem ba taxaw moom. mooy zikkar yeeg xasida yooyu muy jàng ak tudd ko yàqal jàng alxuraan mag. ba ay atam di gën a màgg. muy gën a bëgg lu mel noonu. wàllu njàng mi it comme ni ko sëñ bi waxee rek. waa kër suñu sàmb rek lañ ci roy. dama jël waxtaan ak sama benn xarit ba rek démb. ñu ci waxtaan mu ne ma man de njàng mi damay dégg ñu ne diw. mu daan ñëw xel kom di repteel gaa yi ndax bare na ñu koy wax nag. te loolu tamit mën na ñàkk ñu leeral ko. ma ne ko kooku xëy na ba sëñ bi di leeral wàllum njàng xasida moom booba jàpp ma sax jàpp ma ne moom gane na àdduna wala ñu ko meññ sax gane na àdduna. nga xam sëñ bi boo xoolee kon ci jotam daf ko moo ko moyoon muy wax ne lii ci la bokk. lii bokk ci nii laa bëgg ñëw di ko jàngee. daaj bi mut laa jàng sànq muy suñu laaj si boobu. dañoo wax ne sëñ Ibra Buuba la jógee. te sëñ Ibra Buuba dañoo wax ne sëñ Tuubaa moo ko wax ne ndaxam Ibra Buuba sama xas yi moo tax ñu sàkk la. moom moo ko daan jàng sëñ May moom ci moom la koy jëlee. dañoo wax ne beneen daaj bi sax mooy daaju basit bi boobu tamit lépp ci sëñ May moom la jógee sëñ May moom sëñ Ibra Buuba la ko jëlee daaj yooyu nag sëñ moo ko tànnoon
ñu ko daan jàng ci kanam sëñ Tuubaa sëñ bi bëggee noonu jàng mi sëñ Saliou tamit bi mu ñëwee daaju suñu Masamba bi rek la ñuy jàngaloon muy ba mu demee ba ci biir la ne nañ ci boole daaju suñu Elaaji Cissé boobu moo tax que sëñ Saliou duñ jàng lu ñaari daaju ndax sañu ko génn dafa nga dégg yeneen daaj sax ndax sama gars yi ñoo la gën a xam ndax daaj yi boo leen daaj yi nga dégg ñi ko jàng nii sëñ Tuubaa xam ne su nañ fekkoon duñ ci yem ak ñoom nañ ko mënee waaye dañ ci amul ndigal laa tafaloo sayan bi xayri isni fal isnu sarfun ndax sëñ bi daa am loo xam ne boo ko bëggee def ci boo bëggee mu dem ay jamono yàgg doo fekk magam juróom-ñaar fukki at nga koy def ci moom da ngay def ci ndaw li ngay jàpp nag ci waxtu ndawam nga di ko tàggat muy jàng alxuraan di jàng alxuraan ba mën a mokkal alxuraan ci lu gis nga kii ci matul fukki at ak juróom day boo ko xoolee da nga xam ne boo génnee fii ci mbedd bi da nga xam ne kii du fo kon lam ne la xaqiqatullahi bi kulli lahi bi xat mën a xam minu shariatu nabi gone lu mu tuuti nga xam ne moom boo xoolee romb weesu na boppam fo ci njabootu suñu saa rek nga ci tuut tànkam ci nga koy gis la nga koy xam boo ko fekkoon ci liggéey gaayam du ko yàqal dara dollu jukki xasidaam day dem ba nga xam tabian day doon loo xam ne dem na ba taxu moom du ko mën a bàyyi léegi benn yëg-yëg bi des mooy buñ taxawee ba di ko jàng xam ne li ma woon sëñ bi rek ñun de sëñ bu ñu koy jàng dañuy fu ñu mën a nekk rek dañuy yëg ne yaa ngi suñu biir mu ne kon li ngeen ci jublu yàlla ko suñu Tuubaa def ba tey it jàpp nañ ne am nañ kersa ëllëg ak fu mu mën a nekk ñu daje ak moom loolu ñu damm ci dara moo tax bëgg wéttali ko wala bëgg wutu tur duñu fekk boo xoolee ñun mboolem ñu toog fii sore nañ xëy na fu ñu nekk kenn ku ne boo ko fekkoon ci yemi àndal daaj bi la fay jàng kon mu wuti ci wéttali ko koo ci mën a ànd ak moom ànd ku ko mën a ànd ak moom bàyyi ko mu wéy ci loolu loolu lan lañ ci kiyoon indi ci leeral ci daaj bi daaj suñu Masamba bi daaj suñu Masamba bi indi ci leeral tuuti waaw daaj suñu Masamba bi waaw ñaari daaj yi farxo bi waaw moom ñaari daaj yi mooy comme bi mu njëkk a leeral mooy basil la baxaru basil la ko suñ bi way léegi waaw baxaru basil bépp mën nga cee ñaari daaj yi mën a ci am muy bu suñu Masamba bi nga xëy na suñu mbéy sax doon ko jàng kenn ñu jàng ko kuréel muy wajeetu kuréel saa boobu benn bi des mooy yaaxee defit bi ñu jàng yaaxee def waaw benn bi des mooy suñu Murtala doon leeral sànq muy xaalul yar kan boobu ñaari daaj yooyu moom am na différence boobu mu am daal mooy comme ni ko benn bi ni ko kii leeree bi ci des nag laa xam man li ma xaw a jaaxal bëggoon ngeen ko leer dama di gaa naan ay basit baxru basit ñi naan ay rajas ñi naan raaya xam nga xëy na ñun ñi nekkoon daara ak yéen sax xëy na mën nañ ci kii mais kii toog ci néegam di déglu nu ngeen ko koy leerale ba mu xam ko waaw duñ ko wala boobu moom faaw nga dem daara ja loolu moom yaakaar naa ni day laaj dem daara ja ndax xaroota koy jàngale yow xam nga ko dafa am fukkee ne waxee ne arab ak juróom fukkee ne daaj dëgg la dañ koy jàngale ci xaroot waaye nag rajas ak baxarul basit daa doon daaj yu yomba yu gën a yomba mokkal gën a yomba tudd xëy na kon xasida guñ lay wax dañ la wax daaj biñ ko jàng ci xaroot wax la daaj biñ ko jàng ci way loolooy farko bi xam nga tey comme li mu la wax ñaari yaa xeer day fin bi ak xaaloolu yër kan ñoom yëpp baxarul basit lañ waaye boo gisee ni ko Alaaji Cissé jàngi ak waa kër Sëñ Masamba ñi moom nag mën naa daaj moom yow est-ce que mën ngaa daaj ku ci mënta daaj ka ñëwul ñi ñëpp ay jàngalekat lañ waaye nag baa di leer ku nekk am na loo man de si bisimilah waaw defal ni tuuti rek ñu bëggee ko soppe yi wajatu kulli asa xurbin min Allah bijaahi amada sa sawxin ilallahi wajatu kulli asa qurbin minallahi bijaahi amada sa sawxin ilallahi وجاد واجيا ذا قرب من الله بجاه أحمد ذا شوق إلى الله الله أكبر مما كنت أفعله ولا سؤال ولا أرجو سوى شكري وسكري ورضواني وما مدتي
bil qalbi wal jismi wal aqlami lillahi. yoo tubarkala c'est man danaa xam ne sax nit ki nag ma jàkkaarloo ak moom physiquement nga xam ne kii amul caaxaan li muy def bëgg gu ma ko bëgg gëm gu ma ko gëm moo tax loo ko sant mu def ko moo feeñ ci suma diggante ak lu mu tuddati sax Mor sëñ ma Mor wax di yàlla jërëjëf yàlla fay la te boole na yool bi ñun ñëpp léegi nag dama xalaatoon ni suñu toppee paas boobu fi ma bëgg a jëm du fa àgg léegi nan tegandi xasida ak daaj bi léegi ma bëgg naa nag jëmmi sëñ Saliou ji ci boppam ngeen ñëwal ma nag ci yërmandeem ji ndax dégg naa ko bëri yërmande te ku bëgg xale la lu ngeen ñu ci mën a dimbalee sëñ Abdou. mandarga mi de mooy nii nga gisee ñii rek. ndeysaan nga xam ne daara ni mu baaxoo méttee ak ñii nekkoon fa ci ndaw. jóge fa soppe ko nii di ko dund ba tey kon nga xam ne ki ko def ci ñoom xarala na. xam naa nag ku nekk ak li nga bëgg waaye xasida yi ni mu neexee ci man dama ma sañoon ci laay fanaan rek waaye nag wax nga dëgg. xam nga dañoo wax ni waxtaan ci nit da ca gën a wóor mooy na la yar. waaw bu la yarut na am téere buñ bind ci moom mu doon cës laayal sa waxtaan ci moom. kon nag ñun moo ñu yar bind nañ ci moom itamit. waxaatal ba mu xam nga léegi la xew rek. baatub saxama ak xiila nekkul wax ju ñuy sukkandikoo ci dëgg. waaw xiila dama wóoru moom. saxama ak gën a wóoru de. saxama lazina kafaroo an lan yub'asu xul bala. xam nga ñu wedd dañ ñoom duñ dekk ëllëg. baatub saxama lañ jëfandikoo. saxama ak xiila benn baaxu ci. ñoom ñaar benn baaxu ci. nit da nga naan xaala indi faahir ji. wallaay day wala nga ne xultu wax lu leer ngay def ñoo xam ne kii moo def nangam. léegi la rek da ngay dégg koo xam ne léegi la damay dem ci nit ñu ni nangam may waxtaan suñu Saliou damay jàpp nit ñi ci bopp ñoo bëgg ku leen nax. ñoo ko bëgg kii naxee. ñoo ko bëgg di nit ñi man am na ku ñëw ni ma xamoo àdduna boo xamoo yow mën nga am xaalis indil ma yoo xam ne nit koo xam ne ciy tappale lay dox bëgg maa doxloo man ciy tappale ni moom rek da lay jàpp la. seetal ma lii rek. waaw mais nit ñee ko bëgg. dëgg la waaw ak naan yow woog ñoroog nangam. waaw lii nga xam ne bu ma ko xamoon ba tey maa ngi ci. mi ngoog gratte-ciel maa ngi ci Europe maa ngi ci oto yi maa ngi ci loolu. léegi jàpp àddina la xam nga lii di wax léegi mooy li moonte tëréwul liñ bëgg lépp ñu ngi koy am de xam nga ci rajo laay waxee yàlla xam na ni ku may bégal man Abdou Ndiaye li ma gënal mooy lii xale yi def am naa lu ma lekk am lu ma naan am lu ma sol maa ngi dund ci xorriya xam nga ci rajo laay waxee amul tamit ku ma yàlla booleel koo xam ni moo may gàddul yow waaye tëréwul ma ñàkk dara ma lii rek loolu nag suñu borom moo ko waralul boppam xam nga tey alxuraan nit ñi war nañ di ci bàyyi xel bu baax xam nga ala bi zikrillahi tatma'innul xulub bu doon bi zikrillahi doxucu mën naa tuddee bii wala xayru waaye gis nga maanaam naataangeeb xol guy leer xate cib kanam jaamu yàlla rek ko mën a joxe léegi-léegi nga dégg ñu ne nit borom alal la waaye boo ko xoolee ab yàlloonkat la lay nuru billaahi yàlla man am na nga dëgg man loolu yàlla daa am fay de yow yàlla lépp nga ci xam nga si li ñu leen mag ñi ku mel ne sëñ Saliou ni mu lay defare ak ni mu lay yare ba boo màggee yëg ni yow sa jëmm ji moo tiim yii ñu lay wan ci àddina te fi toll moom man de yàlla moom na wanat naa ko baax gis nga yàlla daa xaral de yàlla mais léeg nga gis borom alal joo xamante da nga ko yërëm moom day daa xarala daa ak bëgg moo tax xikma bi muy doxee lu jafee xam la jaamu yàlla daal am na wax bu ma dégg nii moo ko wax yéen du dundee wax boobu ak est-ce que wér na li nga ma ne nee na lu àddina maanaam lu alxuraan wala lu diine daal aw ma teg defar ba cay yàq loolu de moom moo nekk maandu waaw moo nekk maandu xam nga nit ni yàlla bindee nit xam nga li la sa lisaanul xaal yi wax ci xalaat mooy daganul nga feeñal ko di daga nekkul ni loo xalaat war ko wax ci kaw di est-ce que li nga dem bay tudd tamit nekkul ni li ngay tudd ci sa biir nekk sañ nga ko génn ci penc mi ba ci muhaadaraat yi waxtaan yi rek nekkul ni comme ni ñuy waxee ci rajo nii lëm naa lu bari lu ma waxut ndax dama xamut ñi may déglu am na kuy door taar rajom wala fooy fekk te bëggumaa yàq sam xel moo tax waaye bu ma xamoon ne ñëpp am nañ daraja yi nii xale yi toll kon fu kawe laay wax ak ñoom ñàkk xam loola tax xam nga sëñ Saliou daa am la ko ñoroon nag tuuti ñu leeral la ci daa am la ko ñoroon loo xam ne ci lay dox mooy li ko woy juróom bi bàyyee woon mooy dox ci jub ba noppi fexe ba ñi topp ci ginnaaw mu dindi ci ñoom lëndëm yi réer fexe bañ dox ci jub
looloo taxoon yeneen yi ñëw alal ku ne mën na koo fay may boppam ci pexe mbaa ci tappale mbaa ci yeneen pexe mais ak jub dañ koy fàggul nit. wax nga dëgg de. lu leer laa lay wax. juba am solo te juba wóor. la ilaha illallah. waaw léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji ne yàlla lay def ak comme fonkal boppam rek lay doxale ak moom jub la bëgg ci yow boo jubee nag mu seetaan la benn naat yi nga daan gis ci këram nga sax ñu mel ni ko jige ñaare am na yëlla ju leen fi indi mën naa doon wopp mën naa am luñ bañ mu bëgg koo def ci ñoom di leen neexal yooyu yëpp mën na ko waral waaye ku nangu te man li tax ñu indi la fa moom mën naa bañ a xam sa tur sax ndax dara ñuru leen lu nit ñi jub yàlla tamit noonu lay doxale ak ñoom nit yàlla yaa ngi fii di daanaka li borom xam-xam bi ni léegi-léeg nga gis borom xam-xam bu bari xam-xam wopp ju tuuti rey ko gis ku réer ku jëmut fenn yor alal jul jeex àdduna du nattukaay xam nga sëñ bi fi mu toll ginnaaw bi mu fi jógee rek la ñu yëg ni bàyyi nay milliards yoroon na ko yàgg na ko yor di yàgg na ko yor waaye àdduna moom jëmmam xarat da ko am du ko soppi ñàkk du ko soppi ni mu meloon rek la mel saa boo ñëwee fekk sëñ Saliou yéeram yooyu lay sol na mel lay mel la mel ci matamaku mataleem nag néewi wax waaw daa néewi wax ba noppi ku ne mu beroog yow moom moo ne woon nit boo njabootee ñëpp war a defal ñëpp loo séq ak nit keneen ko waru koo yëg ku ne defal na la fi mu toll wuute gi am ci ñun koo dem danaan sëñ bi lim ma defal lim ma wax lim ma defal waaye dañoo wax ne ñett ñi nañ koy xam daa am ñu war a jël seen i wax am ñu war a jël seen i wax ak seen i jëf am ñu war a jël seen i jëf nitu yàlla daal li gën a wóor mooy nañ jël jëf ja sëñ Saliou daf daan liggéey di jàng di yare li yonent bi nekkoon képp la nekk jëfoo lut la Seex Bamba daa jëf waxoo lu dit lam fi daa digle doom yaa di bàyyi la sëñ Tuubaa daan digle lay digle lam daan wax lay wax ku def leneen nag yaa xam te sëñ Tuubaa dañ ne daa ma soo woo sëñ Malick Ndiaye ni ko wool ma fere yi te buñ gàttañ lu woote bi demal ba ca jaba luy fere mooy nit yi rek nit ñi mooy fit askan wi askan wi ñaa la ne woo leen te bul gàttañ lu woote bi biñ ñëwee ñoom ñëpp dafa génn ñëw ni aleykum salaam ahlu husni sanni aleykumoo ahlu husni sanni aleykumoo ahlu husni sanni ni dama ni sama borom dani moo bind lépp de waaye ñaar yi bind ko bindut kuy tax mu bëgg lam bañoon wala kuy tax mu bañ lam bëggoon ci kaw nga ànd ak nit ku yàlla baaxal ca baaxam googee ba egsi ci li yàlla digle wala ca lam tere nga bëgg a làqatoo baaxu kookee ca tere wala ca digle yi bëgg koo jënde nguurug yàlla gi bu boobaa diw mooma du nangu yàlla du nangu waaw kañ dama la yëgal ni la sëñ bi li ko ñoroon lu baax yomb na nag nga defal moom ñoom dañoo mat xam nga ñun ñu nekkoon ci daara ji xam léegi da ngay gis ñu indil ko lu tuuti mu ñëw ne sala li ma defal kenn mosuma ko defal lii nga xam ne dama ko itti woon nangam ak nangam xam na ni lii la mën a wax nga bëgg ko di jaamu yàlla bu la ko waxut da ngay découragé loolu nga gëm mu feeñu la foofa moonte ñun ñi da ngay gis kuy jàng alxuraan di am na ku bind alxuraan ñëw mbind ma ñaaw rek mu ñëw ne ko yow de sa kaamil bi nga xam ne daa mel ni tànku jargoñ lii da nga ko war a suul ci gétt nag xool koo xam ni mokkal na alxuraan ba jàng bi mbind ma ñaaw mu jaaj ko ci ngir bëggaat mu rafet loolu bu ko waxoon kee nga xam ne da ko indil boolub ceeb mu ne ko jaajëf bu ko waxoon loolu da koy weddi te bëgg naa defar ñëpp ndax nitu jamono ku nekk dañ lay laaj ëllëg noo doxaleeg sa waa jamono Sëñ Saliou